yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal ay yar sangu buur yi fi daa dem Lambaay yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal yaa yor sangu buur yi fi daa dem Lambaay wa man ganaar wa mat wolof kenn réeratul yaa kiitaru baa doole yeeg ñi fi sant Njaay yaa Mustafa yawmal xiyaamati rangle no fay médaay miskin ya daa jooy Seex Bamba jëwam sasin ferloo nga seen rongoñ yaa mat la qowaay mag jàqatul ndaw tiitatul réew mépp bég ngir muslukat yi musal nga leen yaa fii sa baay yaa tey cëgub lislaam ñu saqi ko ba doxoo yaa tey ñagub lislaam ñu saqi ko ba doxoo yaay jën wu rëy yaa tey mburi di seen mbaar mi naay yaa boole gàll ya boole jën yel yépp car antal ximaadu li ahlina yaa am wilaay yaa boole gàll ya boole jën ye yépp car antal ximaadu li ahlina yaa am wilaay yaa boole dong yi boole bokk yépp yor yàlla nang fi def ndanjaamoo dundal fawi waay taalub mutil ile yaa ko yor yaa tee mu fay maa lay xambal sab taal du fay saw nit du daay yaa muttabaa yawmal xiyaamati boole leen nu jëmbar ya waay Musaa kalaamullaahi moo noon Mustafa waññil juróom fukki julli matulab jataay Musaa kami mooy lapp toog mi lem Mustafa yaa moom jumaa jee xarnu beeg ña gëmoon sa baay Musaa kami mooy lapp toog mi lem Mustafa yaa moom jumaa jee xarnu beeg ña gëmoon sa baay gaalug murid yi le yaa ko yor bambaay machine may emprunté ba déqalal sa machine du raay gaalug murid yi le yaa ko yor bambaay machine may emprunté ba déqalal sa machine du raay noru wilaayati mooy machine ba ma wasto foxta rijaala murid yi yaay seen weeru waay sag leera jolli fi nun ba leeral waa tugal moo tax ba labbi wàcc Njurbel naa la kaay sag leera tax nuy xoral bay xoyal yaa tax ba labbi faale wuñ Isaa Laay sag leera tax nuy xoral bay xoyal yaa tax ba labbi faale wuñ Isaa Laay sag leera leeral njàmbur ak Siin ak Bawal leeral mbaboor ak i caay yaa muntaxaab yawmal xiyaamati boole leen nu cëmbar ya waay antal muqaddami wa xalifatu fil waraa waxdal xadimi ni yaa defan ka daa baay antal muqaddimu wal xalifatu fil waraa baxdal xadimi yaa defan ka daa baay giñaani kuy wote xalifatu yaa ko gën de sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay giñaani kuy wote xalifatu yaa ko gën de sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف وأكرم المرسلين سيدنا ومولانا محمد حبيب الله الأمين المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki taalibe yi noo ngi leen di jottali kaddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine moo na wax nu jottali leen ko mu bàyyi koo ci ku tedd gi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mouhamed Mbacké nu ñaan sunu borom yàlla na ko fi yàggal lool
yàgg gu kéemaane gu ànd ak wér lool wér gu kéemaane gu ànd ak tawfiix sëñ Tuubaa ju kéemaane ba li bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu liggéey ko nam ko bëgg te sa borom defal nu tawfiixi nu doon ay jumtukaayam yoo xam ne duñ tëleet dara lu mu nu sant ci barkeb sëñ Tuubaa sëñ bi wax na ne sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp ahibaul xadim li nusrati diinil xawim te loolu muy kurus gi bu ko waxee rek ñëpp ku ne xam nga ci sa bopp ci fàgg fa féete ci taxawaay yi ci pas-pas yi ci pëstéef yi liggéey bi nga xam ne moom sëriñ Cheikh Moussa wax na ne te bu yàggut rek feddali na wax jooji ca ndaam Taïf wax ne mooy jumtukaay bi mu bëgg a liggéeyale sëñ Tuubaa ak lislaam wax na it nun ñi noo di jumtukaayam kon loolu tawfiix ju kawe la mu xam mu fàttali it ne ca njëlbeen bi muy santaane liggéey bi kenn ku nekk xam na ne fu mu mës a jaar fu ne daana wax ne fas sa yéene liggéey bii day muy gopp buy bayal lislaam ci toolub lislaam nga xam ne li muy liggéeyal lislaam ñëpp ci mën a jariñu daana ko tudd itam ci fu bari muy lu demee ne ay bérébu fajukaay ay bérébu jàngukaay ak yu demee noonu te loola tàmbaleen ci dox ay jéego yoo xam ne bérébu fajukaay ba ñun ñëpp xam nañ fa mu toll ak yeneen i bérébu jàngukaay bi it mi ngi nii mu santaane ko doon lu ko yitteel doon lu ko ñor dajale woon mbooloo mi wax ne buñ àggee ci waxtu sangam bëgg nañu jébal ko caabi yi loolu nag noonu tawfeex la ci nun ju wóor ndax loolu buñ ko mënoon a misaal dañuy wax ne sëñ moom jox nañu assurance ndax ko la ne defal ma lii bi sangam laa bëgg mu àgg bu boobaa nga jox ma caabi nun dana war a sant kon nee na mi ngi sant nag ci pas-pas yi ak pëseef yin ci def kawe na njort lool ndax liggéey bi Cheikh Mamadou Lamine mii ko jiite ak Cheikh Mamadou Fadal mii nga xam ne biñ santaane liggéey bi wax nañ ne mooy joxañ bi ba lépp lu ci waay def na ko jaar ci loxoom wax nañ ne sant nañ bu baax a baax a baax a baax ndax Ahibahil Khadim jëfe na ci jëf joo xam ne kawe na njort lool ba tax sëriñ bi joxe ndigal nu war a barkeelu ci bisu tey bii di Kazu Rajab di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab di bis bu barkeel di leneen dolli ko waat yoo xam ne tawfiix suñu borom la jund defal mooy bis bii ci la ak Cheikh Ahmadul Mbakki yu mu tedd ma wuy jéewoon boromam kon loolu tawfiix ju kawe la kon nag nee na yitte ji nga xam ne moom lañ ci def ngir fas yéene lii mu santaane moo amee ko na nga ko bëgge mi ngi ñaan ci sunu borom di tibb ci ndab loole nga xam ne mooy zurufi mahan wajjahtuha xablu linnabi wa kullan bi ma faaxal muna saara yadda asu Sëñ Tuubaa daa wax ne sama ndab lii mu day sunu borom dama ko duyal ba muy fàngat maanaam fees na bay fàngat mooy saara yadda asu ndab loolee nag Cheikh Mamadou Moustapha al Karim tibbal nañu ci loo xam ne ñun ñëpp ne nan xam ne lii ak la cay toppaat lépp mi ci biir ndab loole te luñ ci joxe rek day daal di sotti insha allahu taala ci ay xéewal akuk tal ak jàmm te mooy bi ma faaxal mun a saara yadda us ndabul Sëñ Tuubaa loolu kon nee na jërë ngeen jëf ñu ngi sant ñëpp ci taxawaay boobu liggéey bii nag nee na yitteel na ko lool nan ci defaat ak farlu bu baax soññewaat mbooloo mi lépp loo xam ne waaye jaayante woon na ko ci na ca dal di taxaw koo xam ne defoon na ba noppi it mën naa sax na noppiwut bu ma ne ñaraasu na ñaraasuwaat muy banqaas yi nga xam ne ñoo séq Ahibahil Khadim yëpp sëriñ baa ngi yóbbante ci ñoom yéen jëwriñ yi ku ci dellu ku ne ci banqaas ba nga féete na nga leen wax ne liggéey baa ngi tàmbali te fas seen yéene du taxaw mukk kon nañ ci soññaat mbooloo mi feddliwaat ci laxasaay yi feddliwaat jaayante yi yoon wi nag lu ci waaye am jaayante rek moo la ko may ndax raay bii nga xam ne Cheikh Moussa moom lu doon wut ngir jumaay Tuubaa tey sartan ko ci ne mun cee ñàkk dafa jaayante woon ne nangu naa boobu nangu gam nangu daa jaayante woon ak Sëñ Tuubaa ba mu nangoo loolu tubaab bi ko doon liggéey daf ko ca tegaat yeneen sart yu diis yoo xam ne bu yoxi woon rek wala jaayante matut mën naa demee neneen ndax sartaloon nañ ko ca ne ko nanga mi nit ngay wut
maanaam junniy nit ak juróomi téeméer yoo xam ne ñooy gas raay bi loolu sart la ci woon junni 1500 personnes yaa koy wutal sa bopp loolu mooy benn. ñaareelu sart ba mooy yaa leen yor li ñuy dund yaa leen koy jox ñetteelu sart ba it mooy ko ci am accident travail wala dara jot ko loolu yaa koy gàddu Cheikh Moussa ni nangu naa jaayante naa loolu kon xam ne ni jaayante sëñ Modou Moussa dëgg sëñ Modou Moussa moo mën a jaayante ba mu waxee loolu ba noppi ci biir taalibe bi sëñ Touba yi nga xam ne dañoo nangul sëñ Touba ñu daal di jaayante waat ak Cheikh Moussa ci biir jaayanteem googu ci 1600 personnes yi maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko jaayante naa juróom-ñaar téeméer yi fesaasa juróom-ñaar téeméer nit yi xam nga loolu yéeme la 1500 personnes ca jataay bi Cheikh Ibra daal di jaayante ne ko danaa joxe juróom-ñaar téeméer yi Baye Fall sëñ ma dumbi xaban ne ko danaa joxe téeméer la ca des mur yi daal koy giiroo ak moom sëñ Mudu Sow mu daal di mat fasaasa loolee fa nekkoon ba tey nag moo nekk nii tey kon liggéeyub sëñ bi nan ko dal di giiroo na gaaw kenn ku ci nekk Cheikh Ibra joxe ni misaal ñeena joxe ni misaal ku ne fa nga ca toll rek yàlla tolloole fa rek gaawal jaayantee foofu liggéey bi daal di sotti ndax kat nañ xam ne lam daal wax nenu liggéey yaa ngi sunu kanam te yéen laa ko fas yéene àndal nan xam ne day dem de nan fetlewaat suñu laxasaay dun aat ndikut dun noppalu dun geesu dun deltu gannaaw ndax moom si wu ci yoon wa te li muy liggéey it dafa jaayanteeg borom jaayante goo xam ne am lu ko sëñ Tuubaa def loo xam ne moom la ak sëñ Tuubaa ñoo xam moom Cheikh Moustapha sëñ Tuubaa kon nag nun am nañ tëw féexi jox na noonu ak laxasaay nee na nun nooy jubtukaay yi alhamdulilahi rabbil alamin kon Cheikh Modou Lamine wax na ne ci turu sëriñ bi ginnaaw bu mu ko joxe digal ne ko na ko defal liggéey bii wuutu ko ci nu wuutu ko ci te loolu di ak cant gu wér ndax sëñ Mën Njaay san am na lu kiimaan lu ci amoon sëñ Cheikh Mbacke daa am béréb bu mu waroon dem loo xam ne lu ñu waroon a dajale sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba mu koy waajal mu wax ñam séqal loola ne leen bu ma mënee ñëw danaa ñëw waaye boo mënta ñëw danaa yebal ku ma mën a wotti ba bis ba ak see mënta ñëw mu yebal sëñ Mën Njaay san kon nag loolu tawfeex ji jaay mooy xam loola moom am na lu ngeen ci dégg fii jotaay bi ci suñu diggante ak ko tedd kii kon sant rek ma jot danaa yebal koo mën a wotti ba mu ñëwee mënte mu ne sëñ Mën Njaay san demal kon tey jii bu sëñ bi defee lii yebal ku tedd kii ak Cheikh Modou Fadal mi bu an boole koog nu wotti ko ci loolee jooju tawfeex man gisuma ju ko gën a kawe ci àdduna kon nan ñaan suñu borom Cheikh Moussa moom it yàgg fi lool war na Serigne Touba nañ ko ñaan nañ ko dogu nañ ko ñaan goo xam ne gu kéemaane lay doon sama borom yàggal ko fi ndax ndamul l'islam la ndamul sëñ Touba la liggéey baa ngi nii nag kon sëñ Baara wax na ne kon bu bàyyi koo fii rek kenn ku nekk mbooloo ma nga jiite na nga leen daal di soññaat daal di taxaw liggéey bi fi mu àgg kawe na njot waaye na daal di sotti ba dat bi sëriñ bi wax ne ci lañ ko war a jébal caabi yi rikk waaye balaa àgg balañ ci àgg na lépp sotti ñu jébal ko sëriñ bi déglu wa dégal nekkat ci liggéey nee na nag mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Moudou Moussa ci barkeb Cheikh Moussa mii nuy liggéeyloo te sëñ Xaadim ngay wax ko léegi yal na aju yëpp faju bu nu dara gaar Cheikh Mouhamadou Lamine mi ngi koy ñaan Cheikh Mouhamadou Fadal mi ngi koy ñaan ci barkeb ki nuy liggéeyloo di Cheikh Moustapha bu nu dara gaar te saabaro ubbil na bunti xéewal ak bunti tawfeex yoo xam ne li sëriñ bi liggéeylu kenn ku nekk ci noonu rek daanaka dana mën a dem ba defal ko mbooloo mi te loolu danaa ci andi seere doo tëj waxtaan wi keroog biñ dajee Taïf te sëñ bi doon joxe ndigal lii ñu doon joxe jaayante yi keroog yàlla defal tawfeex bañ génnee di ñibbisi noo ànd waaye ca oto ba wax na ne day mi ngi fe am ko woote ne damaa bëgg a jaayante mu ne ah gars yi dañoo tàmbalee ma ne ko waaw tàmbali nañ de mu ne borom possible lañ de waaye maa ngi milliards yi suñu borom yi maa ngi ñaan mu ñëw ba ban àgg sax ci jamono bu ndigal jógatee sax kenn rek koy def wolif ñëpp loolu de moo ko xamay dégg sànnu bi mi ngi ñaan suñu borom bu boobaa ñu dem ba jëmi jamono joo xam ne bu ndigal ñëwatee kenn rek koy far def walif ñëpp wàccaali ñëpp nga xam ne dañ ko xëcco loolu mi ngi ko ñaan te noonee la ko noonee lay mën a amee waaw ndax juba naak suñu borom ca loola kon nañ ñaan suñu borom lépp loo xam ne bëgg na ko liggéeyal yàlla rek mu def ko na mu ko bëgg ci barkeb sëñ Touba kon loolu moo doon kàddu sëriñ bi no feddawaat la xasay delluwaat ci njaboot ga dégg nga soññewaat liggéey bi daal ci taxaw ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xulafaawi xanaa araam yaram du gam-gam leeg sagan yamu leen i baay delela xulafaawi xanaa araam yaram du gam-gam leeg sagan yamu leen i baay leerug cosaan nga xewoon fa Mbàkke foyoo ko yow labbayka cam su la wuy siwul mooy saay-saay na warta sarxan ma xarban Mustafa samsul waraaya faw xaweer ab leeraay
xut boo ngi gaay wuy si wul dañ laa xamul